Tamsir Faye nek directeur général bu MPJ ag nak soblo xom bu baakha baax ci biir commune bu Diouroup ngir rek développement gox bi le meuna jëm ci kanam gannaaw nak ba nga xamantene njitu rew mi investir nako ngir rek mu nek candidat benno bokk yakar ci élection locale yi le mom nak dal dina rek fekk ci wa askanu Senghor bokk ci commune bu Diouroup andil len rek ab ambulance médicalisée bu dernière génération mu nekkon nak la nga xamantene askan bu yag nañ ko xaar ay ati at di len di gëreum ci accueil bu reuy bi nga xamne accueillir nañ ni ko tay accueil bo xamne dans la ferveur dans la joie ñu def ko ba heure bi gis ngeen heure bi ni mu toll pratiquement 23 heures nit ñangi tok kenn bougé wul ñi len di gëreum di len di sante bu baaxa baaxa baax ci accueil bi di gëreum o sante aussi ñi nga xamne and nañ ak ñom moy ay responsable politique moy ay xarit de ay dekkando ño xamne def nañ déplacement bi ak ñun ñew fi Senghor baye liñ doon def yépp ñu leen di gërëm di leen di sant di gërëm nak sama frère a ami Diène Diouf bi nga xamantene candidat la won pour ci élection locale yi mais ba président de la république décidé né man may porter couleur bëna bokk yaakar mom ak ñeneen dañu bayyi mom surtout mu bayyi ak ami Diouf ak ñeneen ño xamne bayyi nañu ñew pour ñu ligéyal président andu ñun ñëpp dans un élan collectif ñu and fexé liguey pour que président am ndam fi ci localité di gëreum suñu responsable moy Aliou Diouf ak sama sœur sama grande sœur Louise Senghor ak ñëpp ñi nga xamné ñu ngi liguey ak ñom fi ci liguey bu rafet bi nga xamné ñu ngi koy defal fi ci Senghor di gëreum dëkk bi bu baaxa baax di sakku ñaan ñu ñaanal ñu pour que ci liñu dugg ni yalla jappal ñu ci ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim gën ci am alhamdullilah rabbil alamin mën ci am ndam bu set wi mu nek ñeeriñu ñu dëkk bi ñeuk ñeeriñu réew mi tay nak dañu fi indi ambulance parce que bañu ñëwé ci dëkk bi ba légui bañu ñib ci Sénégal ba légui dañu dugg ci gox ci gox xani di xol jafé jafé yi nga xamné nit ñi dañ ko jankontal fi donc biñu ñëwé ba Senghor ñu constater Senghor mo ci poste de santé am fi ci yeb zone bi yeb mom mo ci amul ambulance ñu na nak lolu fokk ñu xat suñu tank tubé pour que mu am quand même genre équilibre ci poste de santé yeb donc ñuy dem ba yalla ak mbaxam jappaluñu ak suñu nit bax yu nga xamantene ñom la yalla jox responsabilité santé moy suñu grand frère Abdoulaye Diouf Sarr mu nga xam ma ngi koy remercier au passage ak suñu benen grand bu tudd Amad Diouf bo xamantene aussi ñu leen di gëreum parce que Diouf Sarr sunu mag la jappalañu ba ambulance bi ñëw fi ambulance bi yeksi na population yi content nañu ñu sant yalla bu baax di wax rek ne li ñu def ni lu ñu wara def la té mom lañuy def bobu bañu ñëwé ba légui té loolu lañuy continuer def parce que aussi loolu mon war suñu taxawé lañ ci réew mi fi day wara def ba li nga xamanteni wa dëkk bi mënuñ ko jot ci ñan ci ñun luñu mëne ñu taxaw taxaw bo xamne dañuy nekk ci digënté président ak wa dëkk bi fexé ba ñom luñu mënul ñun suñu loxo ñu jëm ko wuti indi len ko pour que ñu seen problème ak seen souffrance mu moñu wañé ko lolu moy suñu doxalin ci lolu lañu nekk bu ba légui sant yalla bu baax parce population aussi ñu ngi fekk ci lolu ñuy nekk ñu leen di gëreem di leen di sant mom candidat benno bokk yakar bi le nak di xamle rek ne amna yene investir bu baax ci walum santé fi ci commune bu Diouroup rawati na ci yenen ni secteur ñu yene te waxtaan nañ ko ak ay kilifa yo xamne ñu ngi ci walum santé suñu yene moy investir ci santé fi poste de santé nek fi nga xamne bañ leen tabaxé bobu ñun juduñ poste de santé dañ ko wara défarat Diouroup dafa wara nek waratul amna population bo xamne tay waratul nek poste de santé dafa wara nek centre de santé yaay deug am médecin bu nga xamantene ko am ay jafé jafé médecin bi gis la ba paré bala muy dem fenn lolou dafa wara am suñu jëgé fo zone bu melni zone de fenn fofu warna am poste de santé té lolou yépp ñu ngi xex jotté buñu mëri nak mais ñu ngi xex pour mën ko am préparer ko pour suñu yalla dimbalé bu lañuy wut ñu am ko ñu mën ko attaquer
rénover poste yi def yenen poste de santé pour xex pour que plateau bi ñu relever ko mo parce que suñ ko relever ndjeriñ la ci pouvoir dekk bi ndjeriñ la ci population yi donc santé dafa mbokk ci 5 axes yi nga xamantene pour ñun lu ñu wara réglal santé addiction ndox yi tay dafa jaadul ñu tok fi mo am ay population dañu tok fi duñu am ndox lolu jaadul lolu dañ ko wara régler parce que l'eau c'est la vie. L'eau c'est la santé parce que son nan ndox mu baxul sa yaram du sel da ngay fever donc lolu dañ ko wara régler muy éducation éducation war nañ ci def ay djégo yombul nak parce que nak même ñun avant ñuy ñib ci fi ñu ci doon dox ay djégo bari pour lycée djurub bi pour ñu génné ko def ko fenen def construire benen lycée baye sem bi lolu dox nañ ci ay djégo bari man ak Emile baxum dox nañ ci ay djégo bari culture ak yenen ak yenen yi nga xamantene bëgg nañ ko gëna fessel gën ci taxaw pour que population yi vraiment ñu gis ci ay amélioration baaxa baax mu nekk suñu jëriñ nekk jëriñu dëkk bi yëpp suñu famille suñu yaay ñoo leen di jappalé mais gën lañ leen bëgg jappalé parce que xam nañ ni ñoom ñoo yor foyer ñoom ñoo yor kom kër yi ñu jara jappalé lañ ñu leen di gërëm di leen sant nak parce que ñu bañu jappalanté ak ñoom ba légui financement li leen jëk def 94 millions amul ben bu ci recc ñepp lañ fay ils ont tout payé et ça nous a grandi ça nous a rendu fier parce que nak mënon nañu leen jox xaj ñu dem def ci ay affaire bañ ko fay ñun ñi nga xamné ñoom ñun ñoo leen indi ñoo ñu suñu leen gisé duñ leen xol bu baax donc ñoom ñëmé nañ leen té dañ leen gëna jappalé waxna def nañ première phase amna deuxième phase bu ñëw ci fan yi ñëw à peu près ça sera encore 95 ou 96 millions moy pratiquement 190 millions lolu kenn musuko fi def ci commune bi en 2 ans moy suñu ndaw yi nga xamné ñi def nañ formation ñi def nañ jang nañ amana mënu ñu jël ñepp ñu wut liggéey lolu amul kenn lañ wax lolu day wax lu ko neex mais li ñu mën ak fa ñu mëne di lañ ci jël ay nit ñu liggéey ñu wutal leen ci secteur yépp secteur yi ñu am ay relation parce que nak dañuy wuti ñu dañuy wuti dañuy jël mais dañuy wuti ci ñepp fepp fu ñu gis emploi dañ koy wuti pour jëm fa duggal suñu boy ndaw yi pour jëm fa duggal suñu rak yi pour ñu mëna am xey yo xamne dañ ñew jappalé seen njabot yi infirmier chef de poste de santé bu Senghor nak daldi rafetlu rek ambulance bi nga xamantene mom lañ leen andil gannaaw bam xam leene rek ay jafé jafé yu metti lañ daan jankontel rek ngir mëna évacuer seen malade yoyulé parce que ambulance bi ñew dafa nek lo xam tay mbecté suñu ak fierté pourquoi parce que toujours santé communautaire am ay difficulté ñuy jank ay jafé jafé ndax dañuy bëgg toujours di éviter di sauver jigéen ñi ak xalé yi motax toujours amé yenn kay il faut ñu am ay moyens de déplacement pour les référer ta suñu fera toujours des nek structure de santé bi xam moy centre de santé ou bien district bi xam fa lay wara defal sun ay malade yo xam ni bu sonné wala yenn kay avant tout day fekk ñu mën def sun premier soin pour évacuer malade yoy kon donc tay bu yalla may ak mbax tam sir fay ñew indi ambulance bi si dekk bi ni Senghor xam ni tay jël tia bi diko tek sama loxo mu nek lo xam dañay dimbalé ndax wax deug yalla ñu ngi jankonté ay difficulté ay jafé jafé ci déplacement bi ndax poste bo xamni tay mu ci histoire amna yakkar mo nek premier ambulance bu ñew ci poste bi kon yakkar na lolu histoire nako denti Niaga Diop Senghor di infirmier chef de poste bu Senghor nak dal dina rek talalat ay loxom ki nga xamantene modi Tamsir Faye ngir rek mu meuna dugalat loxom bu baakha baax ci bir poste de santé bi le ngir rek ñu meuna ñongal sen plateau médical